5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm kenn ci taalibe Serigne Ousmane Sonko yi daal dinay jëf ji rafet lool ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay jënd 17 téléphone pour yóbbul ko lenn ci ay villageois moom mi nag di xamle ne lu ëpp ci villageois yi xamuñ Serigne Ousmane Sonko ndax kon ñoom dañoo yeewugul instant bi kat ñoom waa APR suñu ñëwee rek dañ leen nax di leen wax loo xam ne maanaam di leen nax rek di leen jox ay xaalis di leen nax loolu nag dafa bëgg mu jeex ginnaaw bi nga xam ne daal moom mu jënd 17 téléphone yóbbul ko lenn ci ay villageois pour ñu mën a xam Serigne Ousmane Sonko moom mi nag di xam ne daal Ousmane Sonko daal dañ ko war a xam ñëpp dañ ko war a xam ñëpp dañoo war a yeewu parce que ñu bëri ñu nekk ci villageois yi xamuñ Serigne Ousmane Sonko li ko waral nag nekkul leen dul ne ñàkk nekk ci internet bi ma waral lu ñu mel moom mi nag daal di wax ne daal dafay jënd ay téléphone pour yóbbul ko lenn ci ay villageois pour ñu mën a xam Serigne Ousmane Sonko mu sell mi mu mel ne nag talibé Serigne Ousmane Sonko yi fas yi nun bàyyi benn yoon mbokk yi kon jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seet Serigne Cheikh borom taw féex kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram li nga ciy wayaale ci ay jàngoro ak i jafe-jafe baa nga bëgg a seet say mbir procès bi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar seen diggante ànd naam àndul wala ndax seeni wërsëg dëppoo na boo jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex dina la ci gindi wan la fi ngay teg sa tànk te li ci gën a neex mooy foo nekk ci réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow waaye Serigne Cheikh taw féex yëmul foofu indi leen jaar bu kiimaan jaar boo xam ne bayre nga ci ubbi ko nga ci ku ne bayre nag na cat ak làmmiñ ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg kon nag yow mi cat sonal lool say jafe-jafe bëri loo yaakaar mu tas loo yor toog sa loxo ne mën nga seeti Serigne Cheikh borom taw féex waaye yëmul foofu andi na leen garab mucc ay baax ci li jaaxal ñëpp muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ di saafara hémorroïde interne wala externe waaye efficace lool ci néew kàttan ak li mu làmbool yow mi bëgg a ubbeeku ci sa place yëkkati ko fi ngay liggéeyee baa nga am jafe-jafey faro rab wala coro rab kon nag jokkoo leen ak Serigne Cheikh borom taw féex ci numéro téléphone bi ci 78 639 84 90 wala ci 70 733 32 32 bis bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex da ngeen xam ne adduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam ne kala man 5M TV Sénégal.